bon bii benn paa la woon paa bi takk 8 jabar paa bi dafa bëgg jigéen takk 8 jabar au bout de 8 mois paa bi mënu dara paa bi dem Sandaga jënd benn t-shirt triple XL t-shirt bu rouge ñëw booru 10 heures du matin oo jabar yëpp asalaamaaleykum moo kooka la Yaasin yaa aye mu ne waaw mu ne ko wol ma Assa bu Assa ñëwee nga ne ko mu wol ma Anta ak Gisèle nel Marème bu mu ko fàtte ak ñoom Xadimaane ana ñoom day faatu wol ma leen ana Binta ñoom ñëpp ñëw nañ waaw wol ma leen ñu ñëw jabar yëpp ñëw taxaw lenn rek la sa maam daana wax naan tàggu segal segal cool yi mënu koo tas jeeg buy soq du wal ju koy jeeg jamono la waaye nag bu béy demee bay màtt ju koy béy jaxle na tubaab nag nee na le jour bis la causerie waxtaan longtemps def lu yàgg mënatuma ko tey mënatuma ko ëllëg cagay bon yi bu may sol tubay damay weeru seen tiir jotatul sama ndigg li juróom laa daan def benn dama të 8 jabar du caaxaan jàmbaar dëgg koy sànjeefu damaa bëgg ngeen may ma baat damaa bëgg a moome waay may leen ma baat waaw tiset bi ma sol lan la geli naan ko woo ma nijaay kii kii de tiset bu la lu muy signifie am na ko xonq moo deret ak danger carton rouge mënatuma ko may leen ma baat may leen ma baat na ko nijaay yaa ñu takkoon ba indi ñu fi ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad boo ñu bëggee ñu may la sa baat may nañ la ko nijaay may nañ la baat ñun 8 yëpp paa bi dem jabar yi mel ni ay jinne lépp luñ togg poobar ko di poobar di def jinjeer ji may paa bi batma 3 mois paa bi jotaat sàkku téefam ndaw dëgg paa bi ñëw doxantu jot sàkku téefam testé dooleem tëb cirpi tëb taxaw ne samba ko la mbay bërëm ba nga dul ali sëy na ba ko ma njaar Yaasin jaal lu ay mënul neexul loo ragal mu gaañ la boo ko mënul ba ko booy dóor di duma moo mën kuy saga duma kuy dóor di duma moo mën kuy sa duma def noonu xam ne ñëwaat na paa bi wàcc di doxantu Sandaga rek gis benn gel ne ko waaw sama doom jam ndaw dëgg très bien ça waaw noonu lay waxee la très bien ça waaw mu ne ko man miin naa la ma ne miin naa la te maanaam miinal sama bopp bëggoon rek ñu def mbir xale bi ne ko waa nijaay muy lan noonu bëgg laa rek mariage miinaa ne ko foow mu ne ko waat naa ko ci yàlla foow ma boo bëggee tay jii da nga ñibbi sama kër ma takk la teral la miinaa ne ko des na say loxo paa bi arrêté taxi fay ko 25000 te këram soriwul ne ko teggil embouteillage beeg lépp yóbbu ma sama kër taxi bi mel ni jinne yóbbu ko ba biir këram mu takk xale bi teral ko def lépp ci bis bi ne ko nag kañ la ay gi mu ne ko tey ci guddi à partir de minuit su di xale yi nelaw dem yëpp sëyi ma mën laa wan ni ma mënee paa bi ne ko loolu àdduna bu tukki la de xale bi mu ne ko noonu laay def yëfi mag guddi la paa bi ne ko d'accord naa paa bi doxi ba minuit 0 minute paa bi tëb kër gi temp ndànk def caayaam yéeg ci kaw xale bi cuuraay néeg bi ba doo gis paa bi ne koŋ-koŋ mi naa ne ko entré mu ne ko gisuma fu may jaar lu xew ci néeg bi mu ne ko mu nijaay lii de cuuraay la dugg sil mu ne ko araam ni sàngara foo nekkee mu ne ko jubalal da nga daanu ci mat la bi mu tas lalu këpp bi wàcce mat la réflexe 35 centimètres bi yokk plafonnier bi ba mu nekk 5e vitesse muy fararari cuuraay li di naaw di gilee ko saxar ndaw dëgg paa bi di tatafal xam nga booy dox ci lëndëm doo gis naan nii naan ko ma foo nekk moo man gisuma la de naan ni rek ndaw si këf ko sànni ko ci matelas bi paa bi dal ci matelas bi naaw ci plafonnier bi ànd ak plafonnier bi daanu naan ko boo yéexee rey ma de waaye mii naa gaawal mii naa tëb bonde ci kaw paa bi di doxantoog 35 fer yi mu takk mu naan ko wàññil musique yu sundur bi déggatuma waaye mii naa wàññil musique bi déggatuma li ngay wax mu ne ko mu nijaay 35 rek laa takk 40 yaa ngi ne mu ne ko boo ko takkee ma tax dootuma mën a wax ak yow tekkil yooyu ñëw ci man rek defar ma mat nag mii naa tëb tekki fer yi si meeku ba mel ni ko yàlla bindee woon xale bu rafet la bu jéggi dayoo tëb rek plongé ci kaw paa bi di mar paa bi naan ko gawal waay gawal mi naa gawal boo yéexee ma daanu mi ngi ñëw
mii naa dem ba paa bi toll ci diggante kaw ak géew mu wëlbati paa bi teg benn potu garaaf boo xam ne ay glaçon la yëngal paa bi ba paa bi ne yuréet mu wëlbati gannaaw paa bi ëf ci benn glaçon paa bi ne ko yëg naa ne ëf nga ma te xam naa way yëg naa ne ëf nga ma sedd na te xam naa paa bi xam non wër na yàlla paa bi xam ba ay 11h paa bi pour moom mi ngi ci 6h du matin paa bi biddanti tëb o aaw bi anta 6h jot na jugal tàngal kafe gi xale yi jàngi ndaw si tëb na ko mu nijaay tardé nga di 11h0 xale yaa ngi doog a jugee récréation paa bi di daw di wàcc fekk jabar yi 8 jabar yi di xuloo man tey damay moome lii cam 35 ans de mariage mënu ma koo muñ mën na ma may baat léegi ma ñibbi keneen takk ma lii man du ma ko def de man ak Sophie Ndiaye man Gisèle boo ko mënee muñ man mënu ma koo muñ Marème Asta yéen moom loolu waaye man du ma ko def aw buuru këram fàkku ma sama kër mu dib doom waaw damay sëy moome bu ko mënul ma ñibbi paa bi da leen ñàkk fulla doomeraam yi ëff a gën a yomb mënu leen 35 ans de mariage mënu leen a ëff ngeen di wax may naa leen baat yéen ñëpp mii naay ne ci kër gi maag moom ba àddina tukki laa ko wax maa tey ñàkk fulla ëpp sax mënu leen ko merci beaucoup ba ci kanam gars yi